bisiflé na combat sok ba digënté Touba ku tabu Roussalou ak Ibou Ndiaye Aboli de santé bi bañ délé sé sécurité gi combat individuel def nañ 1-1 Touba ku dal nako Ibou Ndiaye dal nako jëtte Touba ku tabu Ibou Ndiaye mom mo di wal kanaw waaw Ibou Ndiaye Aboli contre Touba ku da de santé combat individuel la Wow, combat individuel. Ibou Ndiaye Aboli Touba ku ta Bourou Saloum. Wow, Touba mo représente Thiès. Ibou Ndiaye mo représente Dakar ndeysan. Muy Thiès Dakar. Muy Thiès Dakar. Ndeysan combat shop, combat individuel, digante. Touba ku tabu Roussalou Ibou Ndiaye Aboli digante Dakar ak Thiès deuxième combat Fambouda papa nga sox sox Papongan sok sok. Ndiaye Aboli Touba Touba Touba. Aboli Dakar Touba Touba Thiès. Bu Thiès Dakar. Atlebo. Aboli Touba Touba. Touba Touba Bagna. Ibou Ndiaye Bourou Saloum. Ibou Ndiaye Bourou Saloum. Ibou Ndiaye Bourou Saloum. Touba Touba Bourou Saloum. Bu Thiès Dakar. Touba Touba Bourou Saloum. Ibou Ndiaye Bourou Jovier. Hey sen non non la demé nana la Ibou Ndiaye Aboli Aboli Dakar Touba Touba Thiès Ibou Dakar Thiès ñu ñu tassé ken ku ne ya ngi na tek di def sa morom Ibou Ndiaye dafa melni du metté jëm suful Ibou Ndiaye da ngay jël avertissement waaw ku nekk fi ñoom jël na avertissement ba nga leen moo gën caaxaan gi da san abissible wat na combat ba famara ak maxa solo xol waaw abissible wat na combat ba c'est lui digante yeen de touba ku te Ibou Ndiaye Aboli ki fatou Ibou Ndiaye Aboli Ibou Ndiaye Aboli touba ku tabu Roussalou Ndiaye Aboli touba ku tabu Roussalou bravo Ndiaye Aboli pousse bravo Roussalou bagné san ak ko na ko baba digante babu do ak maxa wakat na ko mu bañ Dek ko yang ngi na dekk dekk sa morom deuxième combat Touba ku ta Ibou Ndiaye Aboli Adi bani wa ñom Pambu da tak nako da ngay gennu Bu ba ku ta Sa loxo bi day jini sa loxo